ci biir wër googu nag ak wuute am na ci histoire bi ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ko doon wër ñaata nit lañ. waaye ñun ci riwaayu sëriñ Bassirou Mbacke bi ñu sukkandikoo wax na ne jëlee na ci sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo mu wax ne fukki nit ak juróom ñoo doon wër sëriñ bi ci àll bi. fukki nit ak juróom yooyu nag ñoo nekk nii muy Omar Jalayaabe ak sëriñ Jodika ak Malawine Ndiaye ak Ahmadou Gaye ak sëriñ Mamar Bousso ak sëriñ Massamba Bousso ak Dame Sall ak sëriñ Mayasin Umbi ak sëriñ Ahmadou Mokhtar Diang ak sëriñ Mokhtar Penda Diang ak sëriñ Dame Abdourahmane Lo ak sëriñ Adjara Mbacke ak sëriñ Mamadou Mbaye ak sëriñ Ibrahima Dieye ak sëriñ Omar Socé. fukki nit ak juróom yi ñoo doon wër sëriñ bi ci àll Daaru Salaam yi ginnaaw bi nga xamee ne dafa disparaître ay fan kenn gisu ko maanaam toog nañ ay fan yoo xam ne kenn gisu ko mu nekk ci ay xalwa. ñoom nag bi ñuy dem di wër sëñ bi ñoo ngi ngànnaayu yor ay jaasi ak ay fetal. ñoom fukki nit ak juróom yooyu ànd nañu ak sécurité lool bi ñuy wër sëriñ bi ci biir àll bi. ci noonu ñu dajeeg benn rëbb bu ñuy wax Buuba Ja. ci noonu ñu daal di laaj Buuba Ja boobu nga xam ne ab rëbb la ne ko ndax gisoo sëriñ bi wax ko ni sëriñ bi mel. Buuba Ja boobu daal di xalaat ba mu yàgg daal di ne ahankay ku mel ni ngeen may wax tey gis naa ko ci wetu wen génnee ca garab gee bu ngeen doxee as lëf di ngeen ko seen. ci noonu mu daal di leen tegtal fi sëriñ bi nekk ñoom ñëpp nag ñu daal di dem foofa. bi ñu demee bu jub garab gi daal di seen sëriñ bi ñoom ñëpp dañoo sukk toog ci suuf ab diir waxuñu defuñu dara. jamono yooyu sëriñ bi moo ngi toog ci ron garabu mbir gi. ci noonu mu toggee ab diir ba mu yàgg mu daal leen woo ne leen ñëw leen ñoom ñëpp ñu daal di ñëw. biñ ñëwee sëriñ bi waxtaan ak ñoom ne leen bërëb bi ma doon ñaan day muy bërëb bu sell boo xam ne dinaa fa mën a wét di fa jaamu yàlla muy bërëb bu laab bu sell boo xam ne mën naa wax ne kenn mosu faa mooy yàlla. bërëb boobu sunu borom xamal na ma ko te it may na ma ko muy fii ñu toog te bërëb boobu mooy Touba. mu digal leen nag ngir ñu delluwaat Daaru Salaam ñoom mbooloo moomu ngir ñu mën a andi ay bagages ay matériels yoo xam ne dinañ mën a sañ ci bërëb boobu man faa defar ak kër goo xam ne danañ fa mën a nekk. ci noonu mbooloo mi daal di dellu Daaru Salaam ngir andi matériels yi ngir ñu commencé liggéey bi. liggéey bi nag ñoo ko tàmbali ci weeru muharram ci atum wasasin maanaam 1306 tombeek 1888 ci atum milaadi. liggéey bi nag moo ngi mat ci weeru soxbaan ci atum 1888 nekk liggéey bu yaatu bu rafet bu yéeme boo xam ne dafa ànd lool ak ay yéene. mu nekk kër gu yaatu kër gu mag goo xam ne moom la ñu njëkk a tabax ca pàkk boobu nga xam ne mooy Touba tey. kër googu nag guddaay bi moo ngi toll ci juróom-ñaar fukki mètre yaatuwaay bi moo ngi toll ci juróom-benn fukki mètre. ci noonu nag sëriñ bi daal di koy sanc ànd ak taalibe yi ak njaboot gi ñu daal di dëkk foofu nga xam ne mooy ca Touba. dëkk boobu mu nekkoon muy Daaru Salaam mu daal di koy jox ki nga xam ne muy sëriñ Gaawaan boole kook mbooloo mu takk ci ay taalibe yoo xam ne jébbalu woon nañ ci moom mu boole kook sëriñ Gaawaan ñu dem foofu nga xam ne mooy ca Daaru Salaam dëkk ji fa moom mu ñëw foofu nga xam ne mooy ca Touba nekk fa ak njaboot gi ak lenn ci ay taalibe. jamono bi sëriñ bi di sanc dëkk boobu di Touba di sanc kër googu ànd ak mbooloo mu takku ci ay taalibeem ak njabootam jamono boobu mu ngi ànd ak sëriñ Ibrahima Faty muy Maam Thierno borom Daaru Muxti ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall ak fukk ak juróom-ñett ci ay taalibe ñu àndandoo ngir sanc kër googu nga xam ne foofu la nekkoon muy kër gi njëkk a sanc ci Touba. ci noonu nag sëriñ bi daal di sancaat yeneen kër ci biir Touba daal di sanc Daaru Xudoos def ko muy bërëb boo xam ne dafay wét di wétal boromam di fa def lenn ci ay xalwaam. Daaru Marnaan mu daal di koy sanc di def sax bu ngoon jotee mu dem fa toog fa bu guddi jot mu ñëw daal di fanaan ci waat biir Touba. ci noonu mu daal di sanc Daaru Rahman mooy fi Serigne Souhaïbou bu nekk tey di pencum Serigne Souhaïbou bu mu sancoon ko defoon ko bërëb boo xam ne dafa daan dalal ay ganam ak li nga xam ne mooy borom xam-xam yi ak it nit ñu baax ñi. foofu sax wax nañ ne daan nañ ko woowee Daaru Naar ngir lim fa daan dalal ay naar dafa bari woon lool. sëriñ bi daal di digal ñeent ci taalibe yu mag yi ngir ñu sanc ay kër yoo xam ne kër yu tarbiya lay doon yoo xam ne dafay wër Touba. ci noonu mu daal di digal sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ngir mu sanc ci penku Touba. sëriñ Massamba Diop Sam mu digal ko mu sanc ak kër ci càmmoñu Touba. sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mu digal ko mu sanc ak kër ci penku Touba te mooy Ndaamaatu. Cheikh Ibrahima Fall moom itam mu digal ko mu sanc ak kër ci soowu Touba te mooy Touba Fall moom itam mu daal di fay sanc ak këru tarbiya. ci noonu nag
la xur woowu commencé dundee mooy xuru Touba commencé di dund nag ci noonu la ñu taxawalee dëkk boobu nga xam ne mooy Touba. ànd ak mag ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba Xaadimu Rasuul àndaloon ba muy sanc ci dëkk boobu di Touba. ci noonu la xur yooyu doon dundee muy Touba ak li ko wër sëriñ bi nag mag mu nekk mu tànn la teg la fenn jox la ab daaray tarbiya nga yor daara ja di ko doxal fu nekk mbooloo di fa bàyyeekoo di ñëw ba mbooloo mi commencé woon di tapp lool àggoon nañ ci daara ju nekk am fanweeri nit dongay tarbiya yi àggoon nañ ci fanweeri donga mu nekkoon loo xam ne mbooloo maa ngi doon dolleeku naam ca ndorteel ga ay nit ñu néew lañ woon waaye dem na ba ca biir nit ñu commencé bari lool ñu wéyal liggéey bi nag ci anam boobu boole ñetti mbir jàng ak jàngale ak yar ak jaamu yàlla sëñ bi boole li nga xam ne muy liggéey ak jàng ak tarbiya ak jaamu yàlla muy mbir yi nga xam ne noonu la doon doxee ci jamono boobu. noonu nag la ñu wéyee ba ci atum ay sasin mu doon 1313 tombeek 1895 ci diir boobu nag la ñu ëppoon lu ñu daan liggéey mooy tarbiya nag ci ñetti fànn mooy jàngale ak liggéey ak jaamu yàlla. sëriñ bi tànn sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ngir mu jiite njàngalem alxuraan bi mu tànn ki nga xam ne muy sëriñ Ibrahima Faati te mooy maam Thierno mu jiite li nga xam ne mooy njàngalem xam-xam bi sëriñ bi ci boppam nag jiite li nga xam ne mooy tarbiyatu ruux ak tarxiya ba noppi nekk li nga xam ne mooy musriful am maanaam jiite leen ñoom ñëpp di saytu li nga xam ne mooy njàngale mi ak njàng mi ak liggéey beeg tarbiya bi lépp sëñ bi di ko saytu nekk seen kilifa ñoom ñëpp. booba nag lañ daan liggéey mooy mbay ci diirub ñeenti at yooyu sëriñ bi sancee Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam ak Touba diir boobu sëriñ bi siiw fi lool sax siiw gu yaatu lool aw turam àgg fu nekk ñëpp di yéemu ci moom te boobu sëriñ bi fanweeri at képp la am. ci diir boobu nag ci la sëriñ bi doon wëree réew mi daanaka réew wolof yi nekk fii ci Sénégal yépp sëriñ bi wër na ko dem na ba Saalum Kajoor Bawol dem ba Waalo di ziyaara ji borom xam-xam yi fi nekkoon ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ngi doon dund ci réew mi ak ñu faatu ñëpp mu dem ziyaara ji leen. ci diir boobu tamit ci la demee woon Murtani dajeek borom xam-xam yi ak wali yi nekkoon foofu ngir ziyaara ji leen ba jëlee ci ñoom ay ijaaza. wirdu ya mu yoroon mu jëlewaat ko ci seeni borom ci kilifa yi nga xam ne ñooy borom yi wirdu ya foofu mu jëlewaat wirdu ya ci ñoom. noonu la demee ci bërëb bu ñuy wax Tanduux ngir ziyaara ji xabru Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yi. noonu lañ ko joxee wirdu xaadir ginnaaw bi nga xamee ne yor na ko ab diir te jëlee woon ko ci waajuram Serigne Mamour Anta Sali. Serigne bi nag noonu la jëlee wirdu xaadir ci Cheikh Sidi al Baba ginnaaw bu mu ko fekkee ci dëkk bu ñuy wax Maymoun ngir ziyaara ji ko. jamono boobu nag sëriñ bi tagg na leen daal di bind téere bi ñuy wax as-silsilatul xaadiriya te téere bi nag moo nekk nii. xaalal faqiiru ahmadul mbakkiyu xanu xafa wa rahima al aliyu alhamdulillahi alladi lana jaxal silsilatan nanju biha inda alwajal summa salaamaani ala muhammadi wal aali wa sahbi wa kulli muqtadi ما دام أهل الكسر والعرفان توشر سالكين للرحمن هذا ولما جمت العموم في كلكلي واعتادني الأموم ولم يزل يريد أن يرديني بكيده الماهر كل سمن وقام إبليس عسيم المكر يوسوس الفؤاد كل دهر حتى يكاد يزلب الإيمان في القلب كي يعجزني العربانا فودت أمري إلى الله البذير بكل عبد من جليل وعقير مشتكيا إليه بالتوزل بزادة الخر ذوي التسلسل هزاوا أن يجمعني في عزبهم يوم الجزاء منغرطا في سركهم رتبتهم على تناسق كما تعاقبوا تزلزلا منتسما مبتدئا بشيخنا زمي حفي السمان جده الولي فقلت طالبا من الرحمن نيل هدايتي مع الرضوان بسيد جم المسايا بابا في كل خير ربي ليفتح بابا noonu la woyee xasida gi tudd as-silsilatul xaadiriya noonu leen woyee ci xasida gi ñëpp ñoo xam ne wirdu xaadir bi jaar na ci seen loxo mu woy leen kenn par kenn tàmbalee ko ci as Cheikh Sidi al Baba
ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay tagg yu am solo ak ay ñaan. xasida googu nag moo tax lenn ci sëriñu naar yi laaj nañ ko ne ko kan mooy sa sëriñ mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne ko waaw kon lan moo tax nag ngay tudd waa kër Cheikh Sidiye yi di leen tuddee ay sëriñ ba noppi di leen taggit boole ci. mu ne leen jamono bi may bind téere boobu dama meloon ni gumba buy dox ci yoon xamul fi mu jëm ba noppi bëgg ko woon yoon bi. dina daje ku ko xam waaye dina daje itam koo xam ne xamul yoon bi. jamono yooyu nag ci la ma borom yoon bi feeñal boppam xëccal ma ci boppam te kooku mooy njiitul lislaam muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sonnee gu suñu borom sonnee sama diggante ak moom. booba nag lépp lu ma jàppoon day daal di wadd moo tax dara doxul sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom mooy sama sëriñ. waaye nag ànd ak sëriñ soosu nag dinaa leen di jokk ci yàlla di bëgganteeg ñoom ci yàlla di jëriñanteeg ñoom ci yàlla. waaye li wér mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama digganteeg moom. wër googu mu daan wër sëriñ yi ak wër googu mu daan wër dëkk yi moom lay leeral lenn ci xasidaam ci tolluwaay bi nga xam ne tolloon na ko ci jamono boobu nga xam ne mooy doon def wër gi di wër fu nekk mu dem fa. muy leeral tolluwaay gi mu tolloon ak fi jamono tolloon ak ni mu doon doxee ci jamono boobu moom la doon leeral lenn ci ay xasidaam. te mu ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi allazi salamana mina rida wa rusli allamana. maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci ayu alkande te moo ñu xamal ak njubal. sallamana bil mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari. yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom mooy ki nga xam ne moo leeral mbir yi. noonu la ko toppee ba ci fi muy waxee ne walam azal munzu aqaltu taaliba mahrifatan billahi jalla taiba. mu ne depuis ma xelloo musuma denc di sàkku xam sunu borom mi nga xam ne moom mooy aji màgg. mu ne fa jultu baynal ulama wa awliya moo tax ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak waliw yi bi niyati wa amali wa qawliya ànd ak sama yéene ak samay jëf ak samay wax. kay laa yadiu umuri ithaaba bi xosni sannin qaadal ixtisaaba. may bañ sama dund di sànku ci coono loolu nag moom moo womutoon ànd ak rafet njort na. xaatan saraftu xaama jay sa sin ilaa xidmatu xayra aalamina sil ilaa. ba ni ma delloo nag atum jay sa sin ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. musalliyan maam ti daaxin kullahaam wan qaadali kulli ilaa rabbil anaam. bi mu sooboo nag ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma doon def mooy dama doon julli ci moom ak di ko tagg ba noppi nag womatu jëm ci sunu borom mi nga xam ne mooy boromu mbindeef yi. faqaadani min albaraya ajmahin ilayhi bilmaahi wa sax-saxa lahin. yàlla nag daal di may wommat tànn ma ci mbindeef yi xëcc ma ci boppam ci darajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fa kaana maa waqaa aama jaysasin. loolu nag moo waral li xewoon ci atum jaysasin minal xuróoji ci génn gu ma génnoon dem ci loxoy tubaab yi ci coobare sunu borom ngir jaayante gu ma jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jaayante gu ma jaayante woon ak sunu borom ngir liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral sunu borom ci sababam ma dem ci loxoy tubaab yi ngir ñu natt ma natt yi ñu ma natt. bi xidmati lil mustafa wal mujtaba sala alayhi man adaahu wattaba. ba tey loolu day leeral rek yoonu géej gi nar a ñëw ci kanam li ko sabab yépp mooy jaayante gu mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéeyal ko. natt yi nga xam ne nag moom lañ ko teg mooy cër yi nga xam ne moom la ca war a amee te sunu borom tabaaraka wa taala jaarale ko ci loxoy tubaab bi mooy yoonu géej gi war a ñëw ci kanam ci liñ war a nettali ci histoire bi. kon sabab bu leer la sëriñ bi am ci génn gi mu génn ànd ak tubaab yi ngir natt yi ko doon teg kon loolu sabab bu leer lay wone ci mbirum biir digganteem ak boromam. sëriñ bi jël na wirdu Zazali jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na ba tey wirdu Tijaniya jëfandikoo ko juróom-ñetti at ak wirdu Xaadiriya lu ci nekk mu jëfandikoo ko lu toll noonu. kon nag mën nañ ne wirdu yëpp sëriñ bi jël na ko jëfandikoo ko ci diir bi nga xam ne moom la ko war a jëfandikoo. ci diir boobu tam ak ci tukki yooyu mu doon def dajale na ci lu bari ci taalifi borom xam-xam yi ak taalifi sëriñu tasawufu yi ak taalifu ñi nga xam ne itam ay waliyu lañ ak nitu yàlla yi. li ci mel ni taalifu Cheikh Sidi El Mokhtar al Kunti yi ak doomam ci tarixul xaadiriya mu dajale seen taalif yëpp. naka noonu itam mu dajale tawaalifi tarixa saadiliya ak seeni ahsaab yëpp daf koo dajale. li ci mel ni Ibnu Abbad ak Zarruux ak Ibnu Ataillah ak naxwu yëpp daf ko dajale. naka noonu mu dajale téere tijaani li ci mel ni Jawaahirul Mahaani ak Rimaax ak Aljays ak Albu'ya yëpp mu dajale ko. ak seeni wirdu ci tasawufu ak yeneen téere yu am solo lu ci mel ni téere imaam Yadaali xaatimu tasawufu bu Yadaali ak Ibnu Matal ak ñeneen jiitu woon sax mu dajale seeni téere lu ci mel ni
xóotul xulóob al madaxal ak ihya ulumuddin ak téere yu jëlee ci Junaydiya ak siru yu